Vous suivez MBS TV Sénégal. Culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. Mobilisation militaire, nous devons nous faire un peu de temps. Au Sénégal, nous devons nous jog bu bes bu wuté ak jog bañ dan jog and ak sunu ay frère ak sunu ay sœur pour que ñu duggal sunu loxo ci parrainage d'abord ensuite ñu dugg ci campagne bi dem ci militant yek militante yi wax ak sénégalais xamal leen né li défar sénégal ëlëk gannaaw yalla karim may so wad la lolu motax tay ñu dajalo fi woné sunu mbékté ci and guñu and ak mom woné sunu mbékté ci sunu kilifa sunu baye le président Abdoulaye Wade wayé woné sunu mbékté sunu digënté ci jëfëlanté bu rafet bi nga xamné mo fi am ci jëfëlan bobu lañu bëgg mu sax kon may woté appel bu am solo jëm ci ñu bolo doon ben may def appel ci ñu joxanté loxo may def appel ci sunu wax nay sincère lolu moy tax liñuy liggéey mëna dynamique lolu moy tax aussi ñu atteindre suñu ay objectif ci suñu objectif du dara ludul buñu éggé ci élection présidentielle 2024 février ñu jox à Saint-Louis au candidat Karim May So Wade 80% de l'électorat ndax kat Sénégal bo waxé ñu né yaakaaram moy ndaw ñi yaakaaram moy mbay mi yaakaaram moy sam gi yaakaaram moy nap gi waye yaakaaram itam moy nap gi ci ndar daf ci am wal fa la jay ma ng lay nuyu dañu nan yaakaaru ndar moy pétrole bi moy gaz bi lola nak ci sénégal jamono yi ñu tollu karim wad mo ci upp xam xam ndax kata xam ngeen ko ak rew arab yi ko wër lepp luñuy def ci walu woow ci loxom lañ ko tek mu koy def ci anam yëmu gëna jaaré yo kon sénégal bu bëggé am chance da fay indi karim wad comme président du sénégal mu gérer ni suñu pétrole gérer ni suñu gaz soxali nap gi indi solution ci embouchure bi moy bël bi nga xamné sonal na wa ndar mu indil ñu également solution ci mbay mi ndax baykat yi son nañu mu indil ñu solution ci samkat yi ndax samkat yi son nañu mu indil ñu solution ci travailleurs collectivités locales yi mu indil ñu solution ci enseignants yi enseignantes yi ci niveau universitaire secondaire moyen et élémentaire kon wa ndar wa sénégal contane na ci sen taxaway na ngeen melone ci farlu ci taxaway ci liggey ci parti bi ñu yoron moy ALPDS nga xamne CL nañ ko ci bir PDS dama bëgg ku doon def ben na nga def fukk Bakary May So Wade baña rettu limu and ak ñun bo bu ëlëgé bu ñu taxawé ci élection yi ndar né wiw ties né wiw rufis né wiw Louga né wiw Touba né wiw fep né wiw Dakar ak bikina Karmassa bu ko défé Karim May So Wade jël ndam li jajeufaleen ci tewlu bi fatali leen ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen rëcc.